أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew day bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci njëriñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci njëriñ lu am solo sax mbokk yi secret de ngi boo xam ne képp koo xam ne cat daf la sonal ngay yaakaar lu bari muy tas wala lépp loo xam ne da nga ciy bëgg a dugg rek day mel ne day am loola koy tere fexeel nga def secret bi tàggoo ak moom ci lu gaaw a gaaw sax incha allah wala ñuy gën a sori ci secret bi ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp soo abonné gun nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem seen bi vidéo yi ñu ci dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la yow mi bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu ci xaar foo mën di nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter incha allah dina la defal seet wala li ci xaar gu leer nañ yow mi bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi mën nga ñu contacter mbokk yi garab yi mos xam yi disponible laat na garab yooyu nag moom du lu ñuy présenté fi mu ne ñëpp xam nañ ko bu baax njariñam ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi leen indil tey mbokk yi secret de ngi boo xam ne boo jàppee ne cat dala sonal wala nga jàpp ne dañ la liggéey wala gàllankoor yi bari fexeel nga bindul secret bi nga def ko tàggoo ak moom ci lu gaaw a gaaw wallahi bindal suuratu duxaani muy xéemim wal kitaabil mubiin inna anzalnahu fi laylatin mubaraka ba saar wi jeex bépp aaya boo yegg bind ci waradallahu allazina kafaru ba suuratu duxaani bi jeex si mbokk yi maa ngi joxe secret boo xam ne billaay ku ko xam di nga gaaw def ko ci lu gaaw a gaaw ngir ay njëriñam boo noppee lii saafara si da ngay wut cin yi ñuy togge nga def ci ndox nuggal ko ba mu nugg nga jël kayit bi nga def ko ci biir jël loxo xorom nga def ko ci soo ko mënee saafara si nga jaarale ko ci inde sotti waat ko ci cin li boo noppee nga tàngal ko ba mu nugg nga yeeg fu kawe nga sangoo ko nga naan ci ñetti gox sangoo ko lii day mbokk yi képp koo xam ne cat daf la sonal de iseen nga def ko tàggoo ak moom ci lu gaaw a gaaw képp koo xam ne am nga yéene def ko sart bi leen rek la mooy nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga abonné ci chaîne bi ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf